ayca salaamaaleykum amee internet jël bi ak Jara Pro Events nuyuwaat naa leen siyaar leen bu baax a baax a baax nuyu kilifa dina nuyu kilifa aada nuyu ñi nga xamante ne ñu ngi ci lalu hôpital yi di wax yàlla na yàlla fëgg seen bopp waaye nee naa la di nuyu ñi nga xamante ne ñu ngi ci prison yi ku ci mel ni Cap Manuel Camp Pénal Rebeuss ak Forvet waaye di ñaanal ñi nga xamante ne ñoo génn àddina di wax yàlla na yàlla yërëm leen tey nag ñu ngi fi nga xamante ne mooy Pikine su ma ne Pikine rek sa xel day dem ci champion yu bëri waaye tey dañ fay fekk si benn champion muy Alliance Baldé kenn dootu ko laajte di ci làmb ndax boo xoolee mi ngi bëgg marqué ay empreinte am dañ koy jox mu nuyoo su nuyoo ba pare ñu tàmbali li nga xamante ne mooy émission bi Alliance nuyu naa la. waaw fay naa la Matu gannaaw bañ sant yàlla julli si yonent bi sant suñu ñaari waajur di wax jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba di ñaanal kilifa diine ak kilifa aada yëpp suñu borom defal nañ tawféex dina Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg di ñaanal ñi nekk si lal hôpital yi suñu borom fëgg seen bopp di ñaanal ñi nekk ci kaso bi yàlla guddal seen fan ñu nekk si kaso yi yàlla génn wat leen ba delloowaat leen seen kër te ñu bañ a defaat lu ñu fay delloo di ñaanal suñu koñ bi ñu dëkk ak fii ñu nekk nii ñëpp suñu borom defal leen tawféex. ay ca ginnaaw bi mu nuyoo ba pare Alliance Baldé dinaa dugg tuuti ci làmb Alliance Baldé lan moo la dugal ci làmb. waaw làmb dafa nekk loo xam ne dama ko bëgg rek dama nekk loo xam ne dama ko bëgg trop mais mbër moo tax ma bëgg ko waaw. ban mbër moo tax ma bëgg ko da nga am mbokku mbër wala maamu mbër wala. Ama Baldé nees laa bëggee làmb ba léegi ci laa njëkk a jooy ci làmb ci laa bëggee làmb ba jëm yàlla tey jii. lan moo la ci jooyloo woon. waaw parce que boobu maanaam ni ma doon supporté waa ji dafa ëpp daal. te moom moo tax mu bëgg làmb moo tax ma gën a dugg ci làmb parce que damay gis sama bopp ci moom ci ñeme ci lu taxaw ci kanam da ngay dem jëli ci amul ay tànk ginnaaw ay tànk kanam rek la am. mu ñëw ci sa carrière su ma doon laaj ci sa carrière làmb ñaata victoire nga am ñaata défaite kan moo la daan ak ñan nga daan. waaw man bëre naa 14 combats am naa ci 9 victoire am naa ci 6 défaites. limal ma ñi nga daan ak ñi nga daan. man kii moo ma daan Mathieu moo ma daan boo yëmbal caatu foora Mathieu boo yëmbal caatu foora ñeneen ñi ñu koy waxatee ci sax parce que dañ ma daan ba pare presque dañoo génn làmb ji moo tax may fàtte seen tur quoi te man boobu ba léegi maa ngi ci làmb ji am na ci koo xam ne bu ñu bëree ba léegi bëriwaatul. lan moo tax. ah xaw ma xam naa daan Alliance dañ bëggoon pour bàyyi bu ma daanee xam naa da génn làmb ji bëre naa ak mbër mu daan ma bëre 4 combats ci kawam bëreegul ba léegi. est-ce que du sa mystique yi ñoo foofu. non du mystique c'est que ñoom daan Alliance daf leen di jaral quoi léegi dañuy këpp kees li ñu amoon lépp dañ ko ci def bu ñu paree dañuy génn làmb. turu Alliance Baldé bi fan la jógee. pourtant ci mafia bi fii la génnee benn waay bu ñuy wax Alliance ñu koy wax lawwe ñu bëri nag xamuñu fa Alliance bi jógee Alliance moo indi Alliance bi Kaaba lañ doon football ak ñoom li may wax yàgg na ñoom xaw ma ñu ngi koy rappelé xaw ma Kaaba lu may wax yàgg na ñu nekk foofu noonu rek lawwe commencé àllu ñuy xaw a jàppante noonu rek léegi nag su ma génnee booy fee dañ may mbalak yow bu la Alliance jàppee da lay jàmm kaay tuddee ma Alliance bi law mu nekk suma waaye nag ku baax la rax parce que bi ma demee caajaay fan yële gisante nañ ñu waxtaan maa ngi koy siyaare bu bëri Alliance waaw. ay ca nga jóge tam ci làmb boo xamante ne xawoon na doy waar. sa digganteeg caatu fora ñu dégg ci rumeur bu ne. tey jii boo ñu doon wax tuuti rek loo xamante ne di lu gàtt rek lan nga ci ñuy wax. waaw sama combat ak caatu fora moo nekk combat bu ma gën a metti suma àdduna parce que mënoo jël combat feebar 29 jours. mbër bi si boppam mbër bi ngay bëreel ay mbër yu mag yu ko yor wala téléphone ne la mënoo bëre fexeel ñu renvoyer combat bi mënuma fexe ñu renvoyer combat bi li ma mun mooy dem naa hôpital bindal nañ ma médical déposé naa ko toog xaar samedi laa war a bëre ajuma ci guddi laa yëg ne damay bëre ma woo sama manager ne ko ah gars yi neen damay bëre mu ne waaw ma ne ko man maa ngi hôpital mu ne ma ah di nga bëre wala ñu aj la de ma ne ko amul problème ma wax médecin bi ne ko ñaata butéel moo des mu ne ma ñaar ma ne ko ban heure nga yaakaar ne jeex mu ne ma balaa 15 heures dina jeex ma ne ko baax na 15 heures laa génn hôpital jaxasoo moo dem jëmb ngemb marché zinc barki Seydouna Mouhamed ma sol yére bu ma jugee hôpital laa continuer estat ñoo ñëwee ñi si bunt bi dañ ma doon reetaan kan muy bëre man leen man ñoo àndal mel ne ñi ma àndal ñëwagul man damay dugg xaar leen ma dugg si estat bi ma duggee per cun xam nga lu ma wax ñëpp dañ doon laaj ba xam di nga ñëw barki Seydouna Mouhamed mu may dégg ñëpp dañ doon laaj ci yow doo ñëw estat yow ñëw nga léegi li ma lay conseillé mooy jëlee sa temps
père Bourkhane noonu père Babou ménageur yi yëpp ne ma waroo woon bëre. après am na kàddu yu ma sànni ñàmbe mu convoqué ma téye sama licence téye sama reliquat mais bu ma ko expliqué mu ne ma jéggal naa la parce que nit moo fa wootee yàq xam nga Sénégal ak ay yàqam ne ko aj ko mu woo ma mu ñëw mu laaj ma wax ko nu mu demee mu ne ma jéggal naa la joxaat ma sama xaalis joxaat ma sama licence maa ngi koy siyaare moom tamit ndax nit ku baax la bu fekkoon déglu nit ñi aj na ma téye na sama reliquat téye na sama licence. Aïcha ñuy gërëm ko njàmbi ma baax a baax ci acte noble boobu bi nga xamante def na ko ndax tamit dee leen bàyyi xel ci xale yi nga xamante ne ku indi certificat médical kooku warul mën a bëre ndax ay mbër ñëw nañ fi bañ a indi certificat médical ñu arrangé ko làmb ji des fois chaque jour damay dégg ñu naan kumba am nday ak kumba amul nday lan ngay wax ci loolu parce que fan yi daal dégg naa xale yi di ko kaas lu bari. ñu kumba am nday kumba amul nday moom daa am ci làmb ji bu baax sax parce que boo xoolee ñi fi seen baay nekki mbër wala seen baay nekki ancien gulaar dañuy am cër ci làmb ji cër bi ñu am li leen ko may mooy kumba am nday mais bu fekkee alliance amul papay mbër amul maamu mbër daa ñëw cuub xeex drapeau pour mun seul xeex drapeau pour ñi ñi xam ko kooku day metti ci moom trop mais boo nekkee gaynde am nekk jàmbaar am fit ñeme li ngay def ba pare koo séqal nga wax ko dëgg ñoo jàmm rek ngay am bul wax kenn daal muy deñ yow lépp loo wax rek loo séq ak nit teg ko ci yoon bañ a wor waaw. dinaa dugg tuuti ci écurie bi ban écurie nga nekk kan mooy seen tête de file ndax seen règlement écurie tam xam nga ko parce que nee nañ ma Alliance Baldé du ñëw entraînement. écurie bi ma nekk amul tête de file parce que boo xoolee boo nee alliance góori baa ngay wax. mais écurie bi ni mu tudd. Pikine Wakhinane. fan la nekk Pikine Wakhinane boobu. ñun ñu ngi doon entraîné école 27 mais monsieur le maire bi fi nekkoon ñu koy wax Cheikh Dieng moo ñu dàqoon comme xaj mais yàlla daa def élection ñëw mu jóge fi Modou Gueye toog fi kon xam nga ne ay xale yoo xam ne dañoo bëgg li ñuy def ne dañuy entraîné nekk si école boo xam ne gox bi yëpp a ko bokk nga dàq leen nga yaakaar ne yow di nga toog foofu pour am fa dara élection yi daa ñëw ñu fete ko fete yu métti parce que xale yooyu noonu ñoom bokk nañ ci ñiy xeexal jidda caaray kaw pour mu am ndam nga ñu war leen ñëw jàppale leen nga ne leen bu ñu entraîné si école bi yow ak ñi nga àndal mais jóge na fi ñu ngi jima xool Modou Gueye ba xam nan la ñuy jàppalee ñu delluwaat ci école bi entraîné. yéen a ngi siy dox ay jéego. waaw ñu ngi siy dox ay jéego waaw gaa yaa ngi siy dox ay jéego parce que ñii ñoo doon rey seen bopp ñu toog fii ñoo doon rey seen bopp ci Modou Gueye élection yi amul luñ ci dajul kon ñoom buñ soxlaa Modou Gueye war na mën a bàyyi quoi. mais Alliance Baldé nga nekk xale bëgg jël porter chapeau boobu nekk tête de file du metti ci yow. non du ma porter chapeau du ma nekk tête de file damay nekk koo xam ne ci équipe bi ñun ñëpp dañuy bokk ndey bokk bàyyi. kenn jiitu kenn bañ a jiitu parce que saay boo ñëw de succès ci sa àdduna da ngay sonn. teel a ñëw di succès baaxul parce que succès jigul xale jigul sax kenn man góomu star benn star moo am mooy yàlla parce que moom mooy def mooy dindi kon star góomu ko man damaa gëm ne ñun ñëpp ñoo yem fa yàlla kon amul tête de file ñun ñëpp ay xale lañ dañuy liggéey man kii mbër ak ku dul mbër ku ñëw entraînement pour jàppale ma dañuy kontaan loolu laa gëm parce que xam-xam du tuuti daal. Aïcha damay ñëw nag fi nga xamante ne mooy jàmm gën Alliance Baldé nga dugg jàmm gën jële wala fu la neex nga duggaat jàmm gën choix bi lan moo tax nga bëgg a duggaat jàmm gën. non da nga naan ñoom seen choix lan la man aw ma choix parce que man ni nga ma doon proposé ay adversaires yu bëri mais booy bi dañu ko joxoon petit production moo ñu joxoon avance jox ñu xaalis bu bëri maa ngi koy nuyu au passage bi ñu joxe xaalis bi ñu dem ba ci biir booy bi ne bëriwul man nekkuma fi pour kenn ma dem bëri ji daan si boor jarat combat caatu foral ñu joxaat ma avance am booy bi tegg ko dem jël sekk ndaanaan ma bëreeg caatu fora ñu pare ñu joxaat ko avance sekk ndaanaan mu dem gars yi ne ko sekk ndaanaan day damm sa tànk bi mu delawaat sekk avance sekk ndaanaan ne lañ ko jox alliance di wër loo promoteur daal promoteur bi ñëw wax ma fixé sama prix taxaw ñu ne ma duñ la ko fay ma leen baax na ñu dem ba mu neex leen ñu ñëw yokkaat ma ne du ma ci wàññi fukk ak juróom ñu dem ba petit bëggaat combat bi ñoom ñu ñëwaat fay prix bi ma laajoon ma jël ko bëre làmb boole wuñ xaalis moo ñu boole parce que man ma daan Laurent yóbbu ma fenn mais Laurent daan ma da koy yóbbu fenn Sénégal yi ni ñu xam ne man Laurent moom moo am dara ci man mais man aw ma ci moom dara parce que ku bëree 14 combats ak ku bëree 2 combats mënu ñoo yem ba pare dañuy fàtte ne alliance bis mënu ko jaaxal ku bëreeg Mathieu bëreeg Dund bëreeg Sa Thiès bëreeg Luus bëreeg Gueye Ndioro bëreeg Bébé Sa Kajoor dóor ci 4 personnes ñu daanu du booy boobu moo lay jaaxal cool yi mun na bëri trop man maa la ko wax fii bu arbitre soufflé day daw barki Serigne Saliou du taxaw. yaakaar nga loolu. barki Serigne Saliou maa la ko wax fii alliance amul mbër bu mu bëreel nga taxaw
Mathia dama kaa dàq moo ko ëpp fukki junni yoon Sa Thiès moo ko ëpp dama kaa dóor mu daanu luus dama kaa dóor mu daanu Bébé Sa Kajoor dama kaa dóor mu daanu te lépp mu ngi ci ndëkk mi nit ñi di ko seetaan dara jógee fi kum daan Bou Siteu dafa juum te man maa leen wan ne Bou Siteu dafa juum damay jëlaat 10 victoire Bou Siteu delloowaat ko lu mu wax ne dangaa daan jël na 10 victoire am damay jël 10 victoire yi delloowaat ko Bou Siteu waaw. Bou Siteu géejawaay la dëkk nag loo koy jëlalee revanche tamit non Bou Siteu géejawaay la dëkk mais ma wax la lenn làmb boolewuñ man ak moom daam lu ñu liyee lu bëri waaw du làmb moo ñu boole man ak moom ku waxtaan rek yàlla tax ñëpp laay bëreel nag mais moom làmb boolewuñ parce que bët bu rusul toj te man gor laa waaw noonu la demee nag. alliance damay dégg tamit nit ñi naan alliance maanaam dafay caaxaanee làmb daal ñu ne doo ko jox àqam. man mun naa ne li may fere ci làmb est-ce que mbër bu ndaw dina ko fere laaj ma promoteur yi man damay musuma lépp ticket promoteur yëpp nga may dégg ku ma ci ameel fukki dërëm boo seetaanee émission bu wooteel musuma jaay ticket promoteur lekk xaalis bi taw du ma jël ticket damay ñëw gónne 800000 wala 900000 jox la nga jox ma sama ticket ma yóbbu bu lambee man maa ko moom benn mbër du ko def ñaata mbër ñoo yoreel promoteur xaalis promoteur moo yoreel xaalis wooteel téléphone ne dama laa yoreel xaalis wallaay barki sëñ Touba damay génne samay moyenu bopp dem jënd ticket su ma mayee baax na su ma lambalee baax na jënd naa fi ticket promoteur 3 bolok jaay 2 bolok yi benn bolok bi bu ñu demoon sama kër ma génneel la ko te pourtant fay naa ko ba pare su ma neexoon dama ko koy delloo mais maa ko jënd lamb naa perte naa garaawul kon man làmb man maay def ci làmb mais làmb defagul ci man mais kii jël xaalis di ko def ci làmb di financé wax dëgg yàlla kooku bëgg na làmb. ñu wax tam làmb mystique bu doon xayma ñaata ngay fere ci mystique. maanaam boo bëggee dégg-dëgg. mystique 5% la ci làmb. entraînement. ak fit. ak contact. ak physique doon contre support ak alliance bu ñëw nga xam ne bokkul man damay nangu. indiwuma doole indiwuma état indiwuma koofur indiwuma dara xam nga lu ma indi fit bu dëgër mais amul lenn lu ma indi ci làmb parce que nit bu dee dëgg rek moo ñor keroog bu ma simee ko ku ne xam ne bu ma daanee jàmbaar la mais nag jàmbaar moom jàmbaar rek ngay doon doo ñëw wane yaa fuus defal li nga war a def loolu la li ñu la borom bi may nga gërëmee ko ko. Alliance Baldé ndax am na métier. am naa ay métier laa am waaw parce que xam nga lu tax ay métier laa am. su fekkee da ngaa nekk ci àdduna da ngay sob bu nit ñi wut xaalis da ngay ut nit ñi man damaa am Souleymane Ndéné Ndiaye am Moget am Tayru Jeeju jaaykatu suuf bu mag am Mourou am Tayru Fall am sëñ Cheikh Ousmane Fall man damaa am ay nit yoo xam ne tey bu fekkee liggéey damay xëy di liggéey di démb lañ ma woo ne ma jox nañ la appartement jaxaay presque 3 mois defal nañ la ci frigo defal nañ la lool defal nañ la télé entraînement lañ la sant fayal nañ la saalu Cheikh yi Kër Massar 3 mois dem kilifa bu mag kon maa ngi liggéey ci bureau ñuy jaay ay suuf man damay xëy toog ci bureau bi bu suuf amee ñu ne ma demal yóbbu ko ci terrain bi mu xool terrain bi àndal ak géomètre bi bu paree mu fay jeex na man maay seul mbër bu nit mu sa yëkkati oto may ma ko ci mbëri ndaw yi kon am na loo xam ne su fekkee nekk nga xale nekk ci àdduna du fekkee da ngaa bëgg a mucc yow nekkal seqal ak ñëpp jàmm parce que jàmm ci la lépp xaj mais mënoo nekk ci àdduna di am koy bëgg ak koy bañ non non yow da ngay nekk Baay Faal ba pare sa alal bañ la boole kenn parce que lii paaxul amul solo fi lañ koy bàyyi ñun ñoo fiy des yu xoolante di jëflante kon lépp loo am rek suñu borom may la ko bokk ak nit ñi parce que am na ñoo xam ne suñu borom day jël seen wërsëg jaarale ko ci loxo doomu aadama nga koy jox di ci ndamu non non loolu wërsëgam la bis boo la bàyyee loolu nga ko daan jox dootoo ko am kon nañu ñu yéenante nañu bokk ndey bokk bàyyi ñu xam ne àdduna yàggul tey boo xoolee Moussa Dioum anamu dem na Bac Seras Junior anamu dem na man damay dem keneen day dem kon lépp loo xam ne rek mun nga ko ci lu baax dee ko def te bañ ci boole ngistal parce que àdduna bi dafa jeex ba pare te ëllëg du añ du reer mais lu mat a bàyyi xel la tey ma gis matu def ko ranking amul njariñ parce que matu suba mun na ma jariñ mën naa ko jariñ àdduna daa gudd tànk kenn xamul kan moo lay jariñ ëllëg gis nga fii ma toog ñii comme man ak ñoom ñoo bokk ndey ak baay Serigne Saliou xam ne buñ ma woon tey léegi ne ma 4 heures du matin dañ dem fële ñu def léegi damay ànd ak ñoom ñu def ko parce que ay góor lañ muy Ousseynou muy Assane muy Mairie Port xam nga am na Dogza Ndama Assane gars yi maanaam yéene bu ñu am ci combat bi man damay ruus léegi laa jóge seen kër fa laa toogal di waxtaan ñoom moom fii ñu toog pourtant ay xale lañ ay liggéeykat lañ dañoo gëm seen bopp parce que munoo nekk xale tabax kër ñëw dugg si tax say soxna dóor waar wàcc
maanaam kenn xamula si lu ñàkk fayda loolu moo jafe si tawan bi yenn saa yi da ngay nekk si dara sax ñu ne waay Alliance dañ ko waroon muy soirée waaye day jaay dorog Alliance day def lii mais Alliance waru dawal oto xanaa du nit mais da ngay am dara rek daaw si non loolu ñun ñëpp dañuy jouer ñi ñëpp ay artistes lañ pourtant billaahi ku nekk yaa ngi si dara di yëngatu parce que doo toog benn place rek bëgg a xam li xew si dëkk bi boo bëggee xam li si xew si dëkk bi da ngay ànd ak liy daw ci dëkk bi damay jouer théâtre damay jouer film damay bëre damay solo marocain parce que businessman laa mbër laa mais businessman laa damay liggéey parce que ku ne bëgg nga tabaxal sa yaay kër ku ne bëgg nga am soxna ëllëg làmb day jeex temps bu néew la làmb bi mission la rek bu ñu war a dox bu jeexee jeex na parce que kenn ñaanul yàlla ñidd làmb ji tey ma wax la leen bu ñu amoon leneen lu gën làmb loo xam ne bëgg nañ ko comme ni ñu bëggee làmb Seydina Muhammad xam ne dañuy bàyyi làmb man lañ fi may visa 15 jours ma dem ñëwaat bu ñu ko fi mayoon boo demee doo ñëwaat man damaa bëgg làmb moo tax bi ma ñëwee su ma mbokk ñëpp dañ ma mere mais lu tax ñu mere ma man xam naa ko parce que bëggoon nañ toog liggéey li ma mën a am Sénégal man xam naa ne mënu ma ko am foofu moo tax ma ñëwaat Sénégal beneen bu ma demaatoon tamit damay ñëwaat entraîné liggéey parce que làmb laa bëgg. waaw moo la ñor. moo ma ñor daa am lu ma ci war a def te defaguma ko matu billaahi ñi ma xam mbapat boo leen laajee dinañ la Alliance daa dugg si arène bi rek am lu ko topp buñ duggoon sama gaale ma génne lu mat 20 drapeaux dama bëri mbapat daan ay champion yu mag billaahi tëj géejawaay dama leen yàgg sonal xam nga fi ñu toll nii man ak ñoom 4-1 la macca rek moomu daan géejawaay macca moom fa daan maa daan Sa Thiès maa daan Luus maa daan bébé Sa Kajoor maa dóor dund mu daanu macca mooma daan waaw 4-1 moom laa la wax 4-1 la maanaam kenn moo fa daan xam nga kon bu fekkee tolof làmb daa ñëw ku nekk day am fu muy waxee day defut lii incha allah le 25 damay confirmer le 25 kon nañ xaar beneen alliance. maanaam le 25. man damay confirmer waruma le 25 décembre damay confirmer parce que man tollatuma si làmb foo xam ne damay am làmb di am pression wala may xalaat kii maa ko mën a mën ma ko du ma am pression si làmb man làmb damay waxtaan ñaan naa la pom ci géew bi maa ngi feebar nga ñëw yor pom ma ne la may ma te boobu maa ngi ci làmb aw ma pression boobu nga ne ma du ma la may pom ngay daanu ñu naan maa la daan man bu ma duggee ci làmb damay mel ni ku nekk sama gaale. aw ma pression man damaa ñime lu may def parce que mënoo dëkk fi nga dëkk di ragal xalaatuma ko sax. Aïcha dafa am benn message boo xam ne dama koy lancé ki nga xamante ne mooy Bathie Seras génn na àdduna bàyyi na fi soxna bàyyi fi ñaari doom soxnaam lu metti nag dal na ko soxnaam papaam génn na àdduna yaayam génn na àdduna jëkkëram génn na àdduna kon ak lu làmb maa ngi leen di ñaan ngeen dem taxawu ko bu baax a baax teg ko loxo. parce que ñu ne xamul ku dul jëkkëram di ñaanal Bathie Seras nag di ko wax yàlla na ko yàlla yërëm te xaari ko àjjana ay seede yu rafet laa dégg ci moom démb waaw dañ koy ñaanal bu baax a baax ñu ngi ci cappaandaw émission bi nag dañuy wax Alliance Baldé mu tàggoo woote nag mbëri nag dañoo mën a woote tey lay woote. non balaa ñuy tàggoo damay jox Ousseynou mu sànni ci ay kàddu parce que ñoom combat bi seen combat la man du sama combat. billaahi wallaahi lu leer laa lay wax buñ ne ma boo demee làmb ji dóor ko mu daanu barki Serigne Saliou man maa la ko wax ma jàpp ko ba mu dëgër billaahi dóor ko ba mu daanu moom lañ bëgg rek ñoom lañ bëgg lii lañ bëgg barki Serigne Saliou lu leer laa lay wax dóor ko mu daanu maanaam man ak moom du làmb ñi xam ñi seetaan làmb yëpp xam nañ ne man ak moom du làmb man ak Laurent du làmb ñu képp kuy seetaan làmb war ngaa xam ne man ak moom du combat waaw moom day comédie ñun comédie wuñu mais jour ji lay leer na ci sànni kaddu ba pare ñu yeggal. ayca Ousseynou nuyu nañ la bu baax a baax. oui soxna si fay nañ la. waaw di nuyu ñuy seetaan ñëpp di nuyu Sénégal di nuyu ñëpp di waaw jaare waale Cheikh Tidiane ay mbokkam Bathie Seras yàlla taxaw ay njabootam to xaare ko àjjana fil daw si di xamal ne gars yi mbër moom wax ji jaratul muy bëri quoi ñan ko ñaanal wér ak fekkee ak tal yàlla mooy dogal yàlla dogal li gën ci kam may ñoon ndam bu seddu guy. explication bi jaratul muy bëri ndax mooy loolu mais en tout cas daal nañ ñëpp xam nga seeraan ci combat bi monsieur le maire Modou Gueye encore une fois ñu ngi koy soxla nañ école bi ba pare na si jàpp di nuyu waale yaaba taalibe Bamba ak gaa yëpp ñu ñëw jàpp ci combat bi ndax amuñu ñoom ay maire Pikine lañ kii doomu Pikine lañ to làmb ji làmb Pikine la kon nañ ci wane seen bopp bu ëllëg bu ñuy gërëm ñu bañ leen fàtte loolu daal laa doon wax di nuyu waale ñëpp di nuyu Ama Naar di ko bëggee waale na ko na ñëw ci combat bi sama grand Ama ak gaa yëpp ñu ñëw waaw wasalaam. Alliance Baldé loo koy yebee ko. waaw ñun waxtaan nañ suñu biir
nit ñi dañ naan alliance xam nga ñu bëri dañuy wax lu leen neex mais noonu bu mënul day yàq te day gën a xool fu la gën a jege mu jaar fa ba yàqal la mais kii combat bu mës a am si àddunaam def na ci fulla ak fayda mais yàllay dogal te le destin moom dañ koy bay ak yàlla. non man gisuma loolu xam nga lu tax gisuma loolu. wax na fi wax boo xam te ne dëggal day sonn si làmbo day jël lu ko promoteur fayul sax def ko si làmbo fan yi Casamance la nekkoon yàgg na fa fan bul xam fu muy tourné yëpp si àdduna ndax làmbo moom lu mu def si àdduna nu mu mel nag làmb la ginnaaw yàlla kon làmb la am te amaana si li muy liggéey yëpp làmb mun na am mooy liggéeyam bu gën a siiw wala mooy bu ko àdduna xamee si lañ ko mayee visa si lañ ko mayee lu ne kon du ko foowee ndax moom mooy teraangam yàlla xam nga léeg-léeg mooy ñëw ay natoo ku bëre 14 combats am 9 victoire 4 KO gaa nañu waxante dëgg kooku foowul ndax xam nga kan mooy foo mooy ki nga xamante ne nii da ngay lim 14 victoire 14 combats nga ne man 14 défaite laa si am mais moom lu mu war a def da koy def bu waree xeex doo ko si mate su waree bëri doo si li ma ko conseillé bii baa moom mu dolli ko si mooy nag gën a xam nga toog si tànk yi gën a entraîné ñu préparé doo xam ni xam nga waa ji moom dëgg la du combat li mu wax weccit moo leen bëri mais waa ji xam nga dafa xaw a mën a wax moom buy wax ñëppay noppi ñun ñëpp mën dàq a wax kon nañ ko bàyyi wax ji rek ñu ñu jël jëf ji ko waa ma nga laa gis te xam ni combat moom lu ñu am dinañ ko si def luñ ci mën a ñàkk si yaa ngi doon wax si wàllum musique ak affaire yooyu noonu mbër su la bañee wax sax ñun lañ lay wax instant yi nii may wax yow def na si ay 2,500,000 mais yàlla baax na da si gars yi jàpp xam nga ñoom moo liggéey jàpp si instant yi moom xaalisam la siy def da si gars yi génn jàpp si xam nga ñu ngi gën a jege suñu maire yaa ngi fii ay adjoint maire ñoo ngi fii nañ gis surtout Modou Gueye man ko doon Modou Gueye ñoruma ndax moom laa xam mooy sama xarit kon moom laa mën a woo ne ko kaay nga jàpp ci combat bi lii suñu yëf la te yaa fi nekk yow si quartier bi ngeen nekk yow yaa nekk Pikine kon nag doom Pikine ay bëre te stade bi Pikine la kon na ñëw génn bu baax gars yi génn mu jënd ticket yi xam nga kaar yi taxaw fii incha allah pare icotaf bi yëpp préparé ko waaw sët yi jar gars yi mun cee jàpp ëppër presse ak lépp neex bu ci jàppee rek affaire yi gën a neex ndax kee doom jàmm gën la suñ ko jàppale ñoom ay mbokkam dañ koy jàppale ay dëkkuwaayam te gis ngeen jàmm gën nu fa làmb mel jàmm gën ñëpp bopp benn bopp lañ au passage ñuy sekk mu jàmm gën di nuyuwaale gars yi foofu noonu ñiñ fa xam-xama di béggawaal ay taalibe ak yeneen booy nekk foofu noonu mais jàmm gën ku ko xam-xam ni dëkku làmb la te tax Pikine kenn waru ko jëm naa ni lu war a am si àdduna moom mooy Pikine bu xewle war nañ xam ni doom Pikine ay xewle te ki xewle tey dafa mel ni nga ne Sokh xewle wala mu mel ni nga ne Ama moo xewle wala mu mel ni Boy Niang xewle toog suñu côté bii ñu ne moom lañ am buy neex moom lañ am buy naqari moom lañ am kon nañ ñëw jàpp si rek yàlla jàppale ko wasalaama. ayca Ousseynou jaajëfal nañ ko bu baax a baax a baax kàddu yi rafet na di wax Modou Gueye xale yi dañ topp sa ginnaaw te maire bu nekkee ci gox dafa war a jàppale xale yi bu ñu nangoo liggéey rek boo leen tegee loxo rek ñu dem te yaay seen maire yow lañ yaakaar ñëwal nga yëkkati xaalis bu bari nga jox ko Alliance Baldé ay ca Alliance looy tàggatoo. aja Fall sànni ci kàddu rek ñaari seex lañ ko am benn seex bu wax waaw gars yi maa leen di nuyu di leen bëggee bu baax a baax di nuyu waale waa mafia bi yëpp di nuyu sama boy yi nekk jeel ñoom ñëpp ñu ngi leen di bëggee di ñaan yàlla ibbi bunt yi pour ñoom ñëpp ñu dellu si waat seen i waajur xëy na nattu la rek ñu ngi ñaan ñoom ñëpp yàlla teggil leen ko te kuy dund natt du mën a ñàkk combat moom gaan suñu wax du ci bëri muy mbër ñu ngi si ginnaawam incha allah the coñ is a gañ parce que lépp lu làmb di jaral doomu aadama jaral na ko lu mu ëpp te lu mu laaj dinañ ko def pour daan kon ñun mën nañu wax ne assuré nañ suñu victoire ñeneen na leen bàyyi wax ji rek après ñun jour làmb ji bu passé ñun dinañ wax quoi waaw noonu la demee ak mbër moom dama koy bàyyi mu doxal. waaw di woo kenn koo xam ne kenn la ci man muy Pathé Ciss l'international borom Espagne Pathé Ciss maa ngi lay woo nga jàpp si bu baax a baax comme ni ma ko defee woon rek laa koy defeewaat am nañ yaakaar ci yow te bëggaate xam nga gis nañ sa message dégg nañ la mais dañuy bëgg nga jàpp ci bu baax di ñaanal Pathé Ciss l'international gars yi woo ko convoqué ko mondial bi Aliou Cissé ñu ngi lay ñaan Pathé da cee bokk champion la mu ngi doxal mu ngi tëj clubam kon ñu ngi lay ñaan nga woo ko di wax Pathé incha allah ci kattanu yàlla di nga bokk grand Faralove maa ngi koy siyaare di ko woo moom tamit mu jàpp ci combat bu baax Modou Gueye mu jàpp si jàpp si bu baax di woo sama gars yi Ahmed Dogza mairie Port Assane Ousseynou Ngathie Feere ñu ngi koy ñaanal bu baax xam nga yàlla defal ko tawféex waaw Feere ñu ngi lay bàyyi xel parce que ci nga bokk pël ñu ngi lay woo ci combat bi yow tamit yàgg sa mbër ñeen ñëpp ngeen ñëw jàpp ci Assane Thiafali
waa koñ bi bàyyi ñu kenn comme ni ma ko defee woon rek di ñaanal suma yaay mère Khady yàlla na ko fi yàlla yàggal suñu papa sëñ Baba ak bépp yaay di ñaanal Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg di ñaanal Boy Zil dafa def acte bu rafet ikiri Falaay Bale la ne dafa jël téléphone am woo ma ne ma mbër combat bi damaa bëgg ñu ànd liggéey barki Seydina Mouhamed xam nga loolu dafa daw yaram téléphone la yëkkati woo ma tey alliance foo nekk ma ne ko maa ngi sama gaale mu ne maa bëgg ñu ànd liggéey combat parce que booy bi bëri na wax te ñun xam nañ qualité yi nekk ci yow jàppal jour bu la neex ñu commencé yéene boobu dafa fort am na mbër yu ma gën a jege defuñu ko kon dama koy woo di wax Papa Laay mbër la ñoo bokk benn koñ suma xarit la amul benn xolu iñaan c'est que sénégalais moom mun yàq barki Seydina mu xam ne nit ku baax la parce que yaayam mu ngi ci dëgg maa ngi ci fen yaayam da doon xëy fajar dagal ma mburu ndékki billaahi wallaahi barki alxuraan tegal ma ko foofu ne mami bu alliance ñëwee ne ko mburóom mu ngi foofu mais xam nga làmb booy ànd ak mbër ngeen di ànd dafa am ñoo xam ne dañuy bëgg tafu sa kaw balay wax diw dalaa bañ laay nit ku baax la xol bu rafet la yor barki sëñ Bamba nitu kese la yaayam mu ngi ci dëgg maa ngi ci fen defal na ma lu ne ci àdduna moo njëkk a jël yére bu rafet ne ma sama doom bi day jaay tisi demal mu daggal la nga ñëw kon kooku munul nekk ci àdduna bu jóge fi ngay am ak doomam benn problème wala ranking Fonaar Fallou Sall maa ngi koy woo ci combat bi mu jàpp ci ñun ñëpp ñoo bokk benn koñ ñoo bokk ndey ñoo bokk baay wax nit ñi nag jarul ñu dégg parce que sénégalais ku dem lay bañ wala ñaar ñu ànd man Baye Fall laa barki Sëñ Tuubaa lu ma yéene sama bopp laa yéene ñëpp mais dafa am détail yoo xam ne jaru ko ñun ñëpp ay mbër la ñoo bokkoon écurie bokkatuñ ko mais Boy Niang ak waxi naan lépp Pikine la kon ñu ngi lay woo ci combat bi ñu ngi woo Ngañ ci combat bi ñu ngi woo Fonaar ci combat bi képp ku yeewoo sant yàlla yëgoo ceddoo xam nga ñu séq jant bi bàyyuñ kenn secteur bi yëpp GAD ñëpp ñu ngi leen di woo ñu jàpp si bu baax a baax a baax a baax a baax di la ñaanal yow Matu xam nga dangaa nekk koo xam ne sama xarit nga dañuy waxtaan mais gis nga àdduna amul solo boo nekkee ci dara amul fula rek da ngay dugg stade sañse ñëpp dañuy apprécier da ngaa am fula ci li ngay da ngay liggéey du ma ne kenn yàllaa nga lay nuyu te gisuma ko jaram noonu la sama xarit la dañuy déggante dafa am lenn lu ñu liyee mais su ma bëree ba pare laa koy wax naa ko dama ko woo téléphone ne ko am na loo xam ne du leeragum léegi mais su ma bëree ba pare dina leer parce que waragul leer léegi mais nag yàlla baax na yàlla nañu yàlla fay yiw ñi fi nekk ñëpp defal ñu gudd fan ak weer ku ne ca la nga nekk yàlla na la suñu borom taxaw xam nga ku ne wax li nga nekk sa xol yàlla na ko suñu borom defal li nga bëgg yàlla na ko suñu borom def mu gën ci yow ci bari Seydina Muhammad yàlla na fi jàmm yàgg di ñaanal Ama Baldé mu def ko nu mu ko daan defee Boy Niang noonu Jacob Baldé noonu damay wax benn affaire Papa Boy Djiné xam nga àdduna dafa doy waar te ñun ñëpp ay mbër lañ mais keroog dama ko seetaan suma yaram daw man Pikine laa dëkk dama ko déglu mu ne su may bëree dañuy wax Ndeye Gueye bi ma seetaanee loolu ma gis Ndeye Gueye def témoignage bu rafet est-ce que xam nga ne papa man ak moom dañ doon demlante di dikkalante mais làmb seytaane la mais dama koy wax ne fu mu jàpp foofu la làmb yëfu góor la te moom góor la parce que gaynde la bëgg na lu muy def tagguma ko nag du ma ne kenn yàllaa ngi lay nuyu te gisuma ko mais dama gis ni mu jàppee jabaram di wax bu rafet ci jabaram dafa fonk jigéen man moo gisee koo xam ne dafa fonk jigéen dama lay fonk parce que ñun jigéen moo ñu jur ëmb 9 mois dafa metti benn fan ñëw mu metti torop nga judd gisoo sa yaay wala nga judd sa yaay gaañu nga nekk xale mu metti torop yenn saa yi damay tëdd ba guddi sama xel dem ci ay waxam mooy lu mu wax noonu si diggante moom Ndeye Gueye damay am loo xam ne dafa may touché si loolu parce que geste bi moo rafet mu ne bu ma fekkoon Ndeye Gueye mu tëdd ak jigéen sax ak góor sax ma baal ko wala wax boobu jàmbaar dëgg moo ko mun a wax man de du ma ko wax ndax su fekkee man damay bàyyi mais jàmbaar dëgg moo mun a jël micro wax loolu kon di ko wax ne Jacob Baldé daan la du gàcca Jacob dina daan keneen ku dul papa fa gàddal sa daal nekkaat ci suñu borom mun na la defal kàttan mun na la defal doole ñun ñëpp ay mbër lañ mais bu làmb jeexee ay doom nday lañ parce que bi papaam noppaloo dem naa fa mais feeñu ma ko parce que comme boobu ñu ngi woon ci jamono làmb coow lu bëri da ngay dem jaale boo paree nga ñibbi mais maa ngi koy ñaanal mu am tawfeex parce que làmb day jeex benn fan la rek dégg naa kàddu yu mu sànni Ama mais Ama magam la làmb bu jeexee jeex na Ama amul xolu iñaan tey ku àndoon nag sa rakk wala sa doom muy bëree mu demee noonu neneen ngay réagir bu nan man neneen lay réagir lu gën a métti loolu mais après bu jeexee jeex na jarul sànni kàddu ñaaw jarul waxante lu ñaaw parce que ñun dañuy dajawaat feneen fudul si làmb tey ñaanuñu ko yàlla bu fi kenn jóge woon ku sës si Ama day dem bu fi kenn jóge woon ku sës si Papa Boy Djiné Ama day dem
te Ndeye Gueye ak papa Ndeye Gueye ak Ama Baldé yàgg nañ du tey avant papa la kon dafa war a rafet ñun ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi la dëgër xam nga la moo tax ma fonk ko damay bëreeg Mathia mu dugg si géew bi ma saaga ko saagay ñaaw bu koy sotti galaaj ma tiim ko saaga ko ma bëreeg Mathia 2 jours ma dem di entraîner mbëkkanteeg moom mu ne ma kaay ma ne ko ñëw ma moo na taxawal ma taxaw mu ñëw ne ma man sam grand la sama mbër nga maanaam def geste boo xam ne te dama koo saaga ndey acte bu nongul conseiller ma jox ma ay wax depuis loolu billaay ku muy bëral ku dëkk Pikine dama koy ñaanal ma am ndam parce que nit la man taalibe laa gëmuma kenn sama bopp laa gëm boo ma yéenee jàmm ma yéene la ko boo ma yéenee leneen man ma yéene la jàmm parce que Sénégal boo bëggee mucc da nga rek sàmm sa der te bàyyi leen ak sa der dinañ yàq dinañ wax bu ñaaw mais du taq ci yow déedéet yow muñal jàppal gëmal boo ko defee suñu borom da lay dimbali taalibe Serigne Touba ragal nañu waaj màggal gi waaw màggal gi nañ ko waaj yàlla nañu yàlla may ay doolay poos ñu gars yi dañuy safar chaque année ñu ngi waaj safar gi sax dañu woo Mourou Gueye ñun nag lañ bëgg si safar gi Isaaxa Diop dañuy safar Ablaye Cimbo ñun dañuy safar waaw dañuy safar ba mu saf sàpp ba Sëñ Touba nag lañ bëgg ak ay ginaar yu baax waaw gars yi ñu ngi nii dañuy safar ñoom Ahmed Dogza maire Port Ndama gars yëpp ñu ngi nii dañuy safar waaw si safar gara nag 18 safar ayca cant ak ngërëm ñeel nañ leen bu baax a baax a baax a baax ñi doon teewlu émission bi bu baax di gërëm waa Pikine bu baax a baax di gërëm Alliance Baldé moom sama xarit la li mu wax dëgg la sama xarit la di gërëm Jara borom Pro Events bokk yooñu site mais dafa am OFT su ma waree def émission sax dafa may wax matu kaay nga jël caméra bi nga dem tourner ji bu doon leneen la kon du ko def di wax ni ñun journalistes yi nañ ñaanalante jàmm nañ séq jàmm li Alliance Baldé wax rek àdduna amul solo lu dul jàmm rek jàmm ko gën man de sama xol bi yéenewu ma kenn lu bon moo tax foo ma gis rek damay belli barki yonent bi di ñaanal ñëpp jàmm di wax waa groupe Jël bi jàpp leen bu baax fi ngeen teg seen tànk foofu la ay mbëri ndaw kese fa ne bokk ndey bokk baay te dañuy nekk ci groupe bi ñaari mbër di bëree bokk groupe mais suñu paree dañuy ñëwaat ci groupe bi mel ni mosuñoo bëree dineen wax fi ngeen teg seen tànk foofu la waaj leen drapeau bi nag le 12 novembre du yomb le 12 novembre ci kàttanu yàlla mafia bi sax woo naa leen le 12 novembre incha allah waaw le 12 novembre incha allah dañ maa tuddee drapeau Ousseyn di la sant di la gërëm bu baax a baax a baax yàgguma ci làmb defuma ci sax at nga tuddee ma drapeau aw ma sa fay waaye di nga xam ne nag tuddee nga drapeau ku jara tuddee drapeau dootoo ko réccu de sant naa ñëpp gërëm naa ñëpp di leen jox dig daje beneen yoon mbër ak cumukaayam ayca Jara